asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo di wéy nag di nemeeku seddaay ci guddi gi jàpp bërset bi ci gox yu bëri ci réew mi waaye tamit diggu bëccëg gi dana tàng lool sax ci biir dëkk bi tàngaay boobee nag ànd ak poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le xool ko suñu animation satellite dañuy gis seen asamaan su leer lay doon ci guddik tey gi le waaye tamit ëllëg ci diggu bëccëg gi bu ñu xoolee ci guddik tey gi le sax si suñu nataal dañuy gis que ni asamaan su leer lay doon ci booru ci daanaka réew mi yëpp waaye li fi gën a fës nag doon ngelaw bëj gànnaar ngelaw loolee nag moo fi desandi seddaay bi ba tax na sax ci diggante Ndar jàpp Louga ba boori Linguère température yi mi ngi dalee ci fukki degré ak juróom-ñett ba fukki degré ak juróom-ñeent li des ci dëkk bi nag li fi gën a fës mooy ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ak ñaar ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ko ca Ndakaaru waaye tamit ca Casamance jàpp diggu réew mi jëm boori penku température bi gën a kawe ci guddik tey gi dana doon ca boori Kédougou foofee ñu ngi fay sentu ñaar fukki degré ak juróom benn mbokk yi ëllëg ci àllarba bi asamaan su leer lay doon dana am tuuti niir ci diggante Ndar jàpp boori Podor waaye li des ci dëkk bi yëpp nag jant bi moo fi gën a fës jant bu fës lay doon ànd ak poussière ci yenn goxu réew mi rawatina Ndakaaru jëm bu boori biir dëkk boobee nag danañ fa seetlu tàngaay température dana kawe lool ngelaw li nag bi jógee penku moo fi desandil tàngaay bi ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ak ñaar mbokk yi la ñuy sentu ca diggante Matam Bakel waaye tamit Tambacounda jëm Kédougou ca Sénégal oriental bi ak yenn goxu diggu réew mi rawatina ca boori Kaolack Kaffrine waaye tamit ca bëj Saalum boori Kolda li des ci dëkk bi température yi dana xaw a dal fanweeri degré ak ñeent lay doon jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñeent ca boori bëj Gànnaar maanaam ca boori Podor Ndakaaru nag dana wëy di am température yu dal ñaar fukki degré ak juróom benn lay doon ca capitaluk Sénégal mbokk yi li ma doon xibaar yi ci tënk dana ci diggu bëccëg gi température yi dana kawe lool ci biir dëkk bi rawatina boori penku jàpp diggu réew mi jëm ba boori bëj Saalum loolee nag ànd ak poussière ci gox yu bëri ci réew mi guddi gi jàpp bërset bi asamaan si dana leer bu baax waaye dana nemmeeku seddaay rawatina ca diggante Ndar jàpp boori Louga jëm ba boori Podor li moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci xibaar météo jërë ngeen jëf